nee na ba yonente bi di takk Aïcha amu woon ndaw maanaam dafa bëgg tuumaal Aïcha yaa Aïcha voilà li ngeen xam léegi déglu leen ko. inna rasulallah تزوج أمك ثيبا، يعني كانت متزوجة قبل النبي، تحكي هذا الكلام. وتزوجني بكرا، فالزهراء نقلت هذا الكلام أو الرسول سمعها أيضا. الزهراء أحيانا ما تنقل ما تحكي. فقال لها رسول الله قال يا فاطمة Aïcha moo ne Fatima dañu fen yi doo ko fekk fenn kan moo taal micro dara mu ne Aïcha nee na Aïcha moo ne Fatima kaay ma wax la benn secret boo xam ne xamoo ko woon. nee na Aïcha moo wax Fatima moo doomu ne Fatima kaay ma wax la secret boo xam ne xamoo ko woon. mu ne ko xanaa xamoo ni man sa baay ba may takk nekkumoon ndaw nekkumoon jànk waaye yow sa yaay ba mu koy takk jànk la woon. pas chiite bi mooy wax de imaamu chiite bi iranien bi mbokk Matar Sarr ak Maodo Sylla ak Babacar Sylla ak Maodo Faye ak Babacar Sylla ak Pa Momar Diagne Taïb Socé seen mbokk bii mooy wax noonu seen mbokk mii nee na yaay Aïcha boo koy misaal sa bi takk amul woon ndaw maanaam lu mu bugg a mooy waaw am na feneen fu mu jaar. am na ñu naan dafa njëkkoon am xawma jëkkër ñeneen si chiite nee na sax dafa foowee boppam ñeneen si dañuy wax loolu. wa auzu billah ci wax bi nga xam ne moom lañ ko wax nii moom lañ si jaaraat léegi déglu leen paa bi ñu continuer. أبي رسول الله تزوج أمي بكرا عذراء وتزوجك أنت ثيبا. من هذا الخبر اللي حتى ينقل أحد. mu ne Xadija ne ko Aïcha bu la waxee loolu de waxaat ko ne ko yow la yonente bi takk amoo ndaw nga nekkoo jànk waaye man la takk man ma nekk jànk. gis ngeen fu siiti àgg ci Aïcha mbokk Matar Sarr yeeg Maodo Faye ak Babacar Sylla ak Pa Momar Diagne Taïb Socé gis ngeen fañ yi àgg ak yabeel ba ju yab yaa Aïcha soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaa Aïcha mu sell mi bi nga xam ne bañ ko tuumaalee jaaru sax alquran moo wàcc daal di koy setal laa hawla wala quwwata illa billah. ñii ñoo doon xeex ak Israël ñii la de waaw ñii ne lañ ne ñooy suñu mbokk jullit waaw ñii ne nañ ne kenn waru leen wax dara kenn waru leen laal ñii ñoo tax ñu jàpp dañuy di leen diaboliser ak sénégalais yi ñii la de ak seen kaala yi waaw gis nga leen waaw muy vidéo bu leer naññ ñuy wax ngeen di dégg muy ay image yu leer naññ ñuy wax ngeen di gis. amul lenn lu ñu fi inventé amul lenn lu ñu fi sos lii vidéo yi lu ñu ci yor ëpp na 100 sa waay lu ñu ci yor du jeex naam comme seeni mbokk yaayu noonu na ngeen ko assumé nag yeneen na seeni mbokk lañ yow Taïb Socé Matar Sarr Maodo Sylla Maodo Faye Babacar Sylla Pa Momar Diagne yeneen seeni mbokk lañ. seen mbokk yaa ngi nii nag lii lañu wax suñu yaay Aïcha naam demal ci beneen vidéo. chiite buy sukuraat naka lañ koy talqiidee xam nga ci jullit booy sukuraat dañu war a toog si wet daal laa ilaha illallah laa ilaha illallah nga war a répété wax laa ilaha illallah waaye chiite buy sukuraat lan la chiite yi lan lañ koy wax bu répété
mooy yaa Ali yaa Ali yaa Ali yow Ali yow Ali yow Ali déglu leen ngeen xool déglu leen يا علي يا علي بعد يا علي يا علي كفو waa ji ci lal la waa ji ci lal sukuraat la nekk wala sukuraat la nekk xool leen ko يا علي يا علي بعد يا علي يا علي كفو neel yaa Ali mu ne yaa Ali mu ne ko neel yaa Ali mu ne ko yaa Ali mu ne ko doy na maanaam texe nga waaw comme mbokk Matar Sarr ak Babacar Sylla ak Maodo Faye ak Pa Momar Diagne Taïb Socé ñoom nit bi waaj a dee ñoom lii lañ koy wax mu wax ko wuuteeg ñun jullit Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man kaana axiru laqilu mawtaakum bi laa ilaha illa allah maanaam seeni néew wala seeni nit bu ñuy sukuraat chef delluwaat écran waay pour TV. waaw seeni nit ñi seeni jullit bu ñuy sukuraat na nga leen talqiin laa ilaha illa allah na nga leen dëgtal laa ilaha illa ñu koy wax waaye bu dee chiit nag yaa ali yaa ali yaa ali naam léegi nag nañ dem Sénégal chiit yu nekk Sénégal النبي وأهل بيته خلقهم الله قبل آدم ب14,000 سنة. يعني لما انخلق آدم ورفع راسه شاف الأنوار الموجودة حول العرش، سأل يا ربي من هؤلاء الأنوار؟ من شاف هاي الثمرات وهو يعرف هاي الأنوار الخمسة اللي شافها فوق، وسأل ربه من الأنوار الخمسة؟ فقال هم يا آدم. الله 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 الله، ايش قد الله يحب الحسين. قال يا آدم انظر هذا النور. النبي وأهل بيته خلقهم الله قبل آدم ب14,000 سنة. يعني لما انخلق آدم ورفع راسه شاف الأنوار. kii moom xam naa mbokk sëñ ba ca Bawol la nee na yàlla mu ngi bind Ali ak waa këram 14,000 ans avant muy sàkk Maam Aadama sëñ Tuubaa ñaata la wax sax moom ñaata at la wax nii la ko yàlla sàkk avant muy sàkk. 70,000 ans 70,000 ans. 70,000 ans waaw sëñ Tuubaa moo gën a yàgg moom sëñ Tuubaa dafa ne 70,000 ans avant muy sàkk Adama ak Awa waa chiit bi nag nee na yàlla sàkk na Ali ak waa këram 14,000 ans 14,000 ans avant muy sàkk Maam Aadama laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah allahumma salli wa sallim ala rasulillah aci afi ñu dem fu ñu saaga saxaaba yi laa gën a soxla الأنوار الموجودة حول العرش، سأل يا ربي من هؤلاء الأنوار؟ من شاف هاي الثمرات؟ dama ci beneen الله عمر لو ضلع هو الكسار لعن الله عمر لو ضلع هو الكسار لعن الله. lii daayira chiit la chiit dañu am ay daayira biir Iran dañoo am ay daayira quoi yuy amal daayira la lañ fay woy allahumma la'ana Umar il'ana Umar allahumma la'ana Umar il'ana Umar mooy yàlla nga rëbb Umar yàlla nga rëbb Umar loolu mooy tempo bi quoi tempo bi loolu la quoi tempo bi loolu la acca tegaat ko ñu déglu ñu ne waa Iran de ñu mbokk jom Taïb Socé ak ñoom Babacar Sylla ak Matar Sarr ak Pa Momar Diagne ñu ne seen mbokk yi acca demal tegaat ko لو ضلع هو الكسار لا تنازل لا مفار لعن الله عمر لا تنازل لا مفار لعن الله عمر لا تنازل لا مفار زينب تصيح بغار لعن الله عمر زينب تصيح بغار لعن الله عمر لعن الله عمر لعن yéen ko dégg leer na laana allahu Omar laana allah lii mooy daayira bi lii lañ fay woy mooy yàlla nga rëbb Omar yàlla moom la ñuy répété lii mooy daayira chiit waaw bokk ñoom Matar Sarr ak ñoom Taïb Socé ak ñoom Pa Momar Diagne waaw lii la
waa léegi man li ma leen di laaj mooy naafiq yi doon wax génn di diaboliser Cheikh Mor ñoom li ma leen di laaj mooy bu fekkoonte ni ñoom siiti dañoo benn daayira boo xam dañ ciy rëbb Serigne Touba wala Cheikh Tidiane wala Alaaji Malick billahi aleykum bindal ma ci commentaire yi ndax dinañu nangu ñu nekk seeni mbokk ndax ñoom dinañu nangu génn ne ñii suñu mbokk lañ te wallahi ñoo gën a xam ne ñooy siit nekkul la ñoo réer de réeruñu ñoo gën a xam ñuy siit peut-être réer bu ci am man tey soose peut-être moom mooy xaw ñoom ñoo gën a xam ñuy siiti dof yu jinne jàpp leen yàgg nañu dégg ñuy leeral siiti di leeral seeni mbir dof ñu xam nañ ñuy siiti bu baax a baax a baax a baax est-ce que di nga nangu comme tey booy yi génn fa yàlla indiwaat ma booy yi feetu booy yi ci rëbb Aïcha feetu booy yi di feete woo feetu maanaam yaa Aïcha sax bu bi sax safara loolu lañ doon feetu est-ce que yow Matar Sarr bu fekkonte ni biir Iran dañuy feetu boo xam te dañ ne Cheikh Tidiane mu nga sawara feet boobu la ñuy feetewu est-ce que Matar Sarr di nga nangu siiti nekk say mbokk yow Pa Momar Diagne kazalika xam naa Tidiane nga gën a jege bu fekkonte ni biir Iran daa am feet boo xam ne feetub ñu ne dañuy feetub bis bi nga xam ne Alaaji Malick exemple wala Cheikh Tidiane ci la nekk safara est-ce que yow Pa Momar Diagne di nga nangu ñu nekk seen mbokk Mouhamed xaaral ma wàccee la ma jël maseer dégg nga est-ce que di nga nangu mu nekk sa mbokk ak keneen ak ñeneen moo leen ñii ay vrai naafiq ay vidéo moo lay woon ne ñoom pare nañu pour bokkook ñay rëbb Aboubacar ak Umar di saaga yaa Aïcha ñooñu pare nañu pour mbokk ak ñoom waaye yow mii di leeral seen mbindu sëriñ yoo xam ne ay njuumte la yow pare wuñu pour mbokk ak yow seen noonu nga te pourtant yow tooñoo de yow da nga leeral li Sëñ Tuubaa bind ne kaaba gi tuxal nañ ko loolu nga radd tooñoo yow sa noon nga yow noon nga ci ñoom pourtant yow tooñoo de yow Cheikh Tidiane la mu wax nga tuxal Cheikh Tidiane moo ne yonent bi moo jógee ci bàmmeelam ñoo fekk fa jox ko benn wird nga expliqué na mu demee nga weddi ñu noonu ak yow te fu naa tooñoo de mais ñii nga xam ni seeni sëriñ yéen wa rabbil kaaba bind nañu ay xasiida tagg Aboubacar tagg Omar tagg Ousmane Baye Niass am na vidéo manqué woon am na vidéo boo xam ne muy taxaw naan siiti ay yëfar lañ moytu leen siiti yéen seeni taalibe ngeen ñëw tey ngeen ne ñooñu di saaga Aboubacar di saaga Omar di saaga Ousmane di saaga Ali seeni mbokk lañ yéen waaye kay leeral seen mbindu sëriñ kooku nekkul seen mbokk te inventé wu ci dara nag inventé wu ci tus dafa leeral seen sëriñ bind mu radd ko waaye kay saaga Aboubacar ne mu nga safara kay saaga Omar ne mu nga safara kay saaga Ousmane ne mu nga safara kay saaga Aïcha ne mu nga safara kay saaga Hafsa ne mu nga safara kooku pare ngeen mbokkoo ak moom yéen a naafiq yéen ay naafiq yéen ay hypocrite mais xamoo leen ci li ngeen dugg wallahi di ngeen doyal dinaa leen teg choc ba sénégalais yépp xam seen naafiqisme seen nifaaq sénégalais nañ ko xam taay du ma laal dara du ma taay damay teg fële ay kii damay teg fële ñooñu ba ma pare ci yéen naa leen campagnal un mois laa leen di campagnal dinaa leeral seeni naafiqisme seeni mbirum seytaan dinaa leeral seeni pas-pas dinaa leen futti yaramu neen yéen ñëpp wallahi da ngeen doyal sëkk da ngeen ci bëgg a génn mu tëleen da ngeen rëccu li ngeen def nii da ngeen ko rëccu man maa la ko wax am naa seen temps vidéo yi laay reprendre benn par benn vidéo bu nekk kat daa ko defal vidéo bu nekk vidéo yi ma teg fii benn par benn laa koy teg naa collage seeni photo dinaa leen laaj ba xam bu fekkoon seen sëriñ lañ ko wax ndax di ngeen nangu ñu nekk seeni mbokk te dinaa gëmloo Sénégal dinaa ne sénégalais yi dinaa leen leeral ni yéen ñii ñooy seeni mbokk ñi ngeen wax ne ñooy seeni mbokk te dinaa ko def naa ci def toll ak 30 vidéo bu soobee yàlla am naa jot bi un mois laa leen may lu mel nii ba nga dootoo leen ci dugg leen wex xat axi ñu dem ci beneen léegi indil xale yi xoolal xale yi fu ñuy rëbbee fu ñuy saaga ay fu ñuy feetoo
feetoo bis bu yaay Aïcha dem safara maanaam dem bu yaay Aïcha dem safara xale Iran yi moom la ñuy feetoo ñu ñooy mbokk Taïb Socé ak Babacar Sylla ak Pa Momar Diagne ak Maodo Faye ñu ñooy seen mbokk dawal indi ko axi فاليوم عيدنا بها هاي الملعونة الوالدين هاي فرحان؟ ليش اليوم فرحان؟ عايشة في النار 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 شلونك يا حصان؟ زين هل احلى الحصان ولا عايشه؟ الحصان الحصان احلى من عايشه؟ عفوا يا سياده الدجاج هل عايشه في النار؟ شلون عرفت انه عايشه في النار؟ billahi aleykum lii xale yi di wax bu fekkoon benn sëriñ lañ ko wax ci sëriñu Sénégal yi ndax yéen da ngeen nangu taxaw de seeni mbokk lañ billahi aleykum yéen ñi taxaw fi yépp de siiti seen mbokk lañ ndax bu fekkonte ni lii nii dañ ko wax ci Serigne Touba xale dañ ko toog di ko wax Serigne Touba wala ci Alaaji Malick wala ci Baye Niass wala ci Limaamu Laay ndax da ngeen nangu assumé ni seen mbokk lañ waaye ñu gën ci xeet bi lañ ko wax soxna yonente bi ka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko laajee koo gën a bëgg ci nit ñi mu ne Aïcha moom la xale yi di wax nii ñooñu ngeen ne ñooy seen mbokk yéen ka yonente bi gën a bëgg ña koy saaga di feetewoo di kontaan jàpp ni mu nga safara ñu def ko feet yéen ñooñu ngeen ne ñooy seeni mbokk ñoo leen gënal sunnit yi nga xam ne ñoom dañoo bëgg Aboubacar bëgg Omar bëgg Ousmane bëgg Ali bëgg mboolem saxaaba yi yéen ay hypocrite yéen ay mbaam yéen ay mbaam ak ñu dem ci beneen vidéo am na ñaari vidéo yu ma la yónnee xoolal ñett moo xam ne da ci wax ne Bukhari du waxul dëgg tegal ñaar yooyu non Bukhari garaaw Bukhari foo ko non day weddi al ashara al mubasharuna bil janna da koy weddi day wax ne loolu du dëgg xadis boobu naam ñu dem axi ma dem ci boobu wala non xaaral nga continuer non tëbal bi ok ma tëb boobu ok ñëwal ci boobu فعائشة كانت تتباهى وتفتخر تقول شوف هاي الحقيقة انتبه لها تقول للزهراء يوم من الأيام paa bi nee na yéen a bon indil beneen axi balaa ñu yéegal na vidéo yi jeex Elle a fait la prière derrière Omar ibn al-Khattab wa Abu Bakr wa Othman. Est-ce que Ali il a fait la prière derrière? Absolument pas. Oui ou non? Dis-moi. Non. Il n'a pas fait la prière. Donnez-moi une référence qu'il a fait la prière. Donnez-moi une référence qu'il a fait la prière derrière Omar Zindiq, Abu Bakr Kafir. Montrez-moi un seul. lii français la chiite bi nee na Omar Abu Bakr Zindiq moom mooy naafiq mooy kàccoor nee na Abu Bakr ak Omar Kafir mu ne musuñoo Aliou musu julli seen ginnaaw dégg ngeen bii moom en français la bii moom duma ko firi bii yéen di ngeen ko dégg waaw bii di ngeen ko dégg waaw nee na amul benn yoon bu Aliou jullee ci ginnaaw Abu Bakar bii di zindiq ak Omar bii di fasiq Omar bii di kaafir noonu la ko waxee léegi déglu leen débat bi Par exemple, le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, lorsqu'il s'est marié avec Aïcha, il s'est marié avec une diable. Lorsque le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam venait dans la cuisine, il venait à la maison, il demandait à Aïcha, est-ce qu'il y a quelque chose à manger? Elle dit non, il n'y a rien. Et elle était en train de manger des dattes. Je lui dis, mais Omar ibn Khattab, il n'avait ni de ilm, ni de amal, ni de iman, il n'avait rien. Il avait juste le hub de l'argent
du dunya, du plaisir temporaire de la vie. Salam alaikum. dégg ngeen ba muy marié ak Aïcha il s'est marié avec une diable da ngeen wax ci da ngeen doon sallallahu une diable la marié moom mooy Aïcha nga xool siiti nu ñu tasaaroo français sax jóge sax France sax dégg nañ ko waaw ñu ñooy seen imam yi nga xam ne ñoom ñoo dégg français ñoom la ñuy envoyé ci pays français yi nee na ab diable daal ab diable la yonent bi takk buy Aïcha parce que day ñëw bëgg am lu mu lekk sax Aïcha ay tàndar ba la koy jox du ko jox lu mu lekk gis ngeen wax ji ndeysaan léegi yonent bi sa Aïcha bu fekkee amul lu mu joxe bu fekkee këram amul lu mu joxe tàndar ba moo fi nekk léegi mu joxe tàndar ba ak bañ a joxe ban moo gën te xadis moo ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy xëy na Aïcha am na lu fi nekk mooy déedéet yonent sallallahu alayhi wasallam xam na moom mooy joxe dépense moom xam na kër gi lu fa nekk ak lu fa nekkul yonent sallallahu alayhi wasallam da doon toog 3 mois këram cin du fa tàkk ndax ñàkk moom sallallahu alayhi wasallam léegi nga jël tool bi yëpp nga ne Aïcha la quoi Aïcha moo ko joxul mu lekk non ñu ñëw bon ñu ñëw yées Khadija commerçante loolu daa amoon alal Khadija daa amoon alal Aïcha amul woon Aïcha ci yonente bi la doon dépendre moom ci amu yonente bi la Aïcha doon dépendre Aïcha yonente bi bu ko joxoon bu amoon mu toog bu yonente bi amul tàndaram la ñuy dundee loolu leen doon dundee Aïcha moo ko wax mu ne lu ñu doon dundee mu ne al aswadaani al maa wa tamr est-ce que Aïcha dafa wax man dama daan lekk yàpp jox yonente bi tàndar ba mais dafa ne lu ñu daan dundee al aswadaani ñaari al maa wa tamr ñun loolu Aïcha ne loolu lañ daan lekk pendant 3 mois dañuy toog 3 mois cin du tàkk loolu lañ daan lekk comme moog yonente bi ñoo daan ànd ci coono boobu ñoo daan ànd ci xiif googu mais xoolal mbaamu àll bi rek moom nee na moom Aïcha quoi boo bañ a jox yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu lekk waaw ñii ñooy mbokk Matar Sarr ak Babacar Sylla ak Pape Momar Diagne ak Taïb Socé ak Maodo Faye ak seeni ñooñ ñu ñooy seeni mbokk ñi lañ wax ni ñooy seeni mbokk naam àggalil Alaykoum salam wa rahmatullah. Allah yal'anak ya kalb. Excusez-moi. Lorsque vous parlez à Ben Laden, lorsque vous parlez à ces groupes salafistes, si vous dites à eux, quel est votre guide? Il va dire, c'est Omar al-Farouq. La'natullah alayhi. Et si vous demandez à une de leurs sœurs, c'est Aïcha. C'est ce qu'ils vont vous dire. ak groupe terroriste yi kan mooy seen njiit dañ naan Omar mu ne laanatullah yàlla ko yàlla rëbb gis nga de ñu leeral Ben Laden la mu daan def dafa wuteeg diine Ben Laden la mu daan def daa wuteeg diine jékki-jékki bombardé benn bërëb bombardé ay kii naan da ngay jihaat loolu njuumte la waaw loolu xawaar yi ñoo koy def mais xoolal rek pour bëgg a ñaawal image yu Omar nee na ñii di dox di poser ay bomb di taal di rey ay bomb moom solo gis-gisam nee na ñooñu Omar moom mooy seen njiit quoi ci Omar la ñuy référé wu ba pare mu ne laanatullah mu ne yàlla ko yàlla rëbb moom Omar dégg ngeen voilà Taïb Socé sa mbokk mi yaa ak Matar Sarr ak Maodo Faye ak Babacar Sylla ak Pape Momar Diagne seen mbokk mi lii la wax ñu àggali. Oui, parce que Aïcha leur a montré le chemin. Elle était montée sur une monture, une femme. léegi Aïcha moom montré sax Omar chemin bi Aïcha boobu léegi sax moom montré Omar sax chemin bi waaye yaa Aïcha yàlla ko yàlla yërëm radiyallahu anha yaa Aïcha ndeysaan yow yaa ngi aljanna de bàyyi leen fii ñuy yàq sa der cey yàlla suñu borom fa déema yaa Aïcha umuna Aïcha ndeysaan ndaw su baax soosu te xam-xamam barkeel ndeysaan yaa nga aljanna bàyyi leen ñuy wax ci yow ndeysaan di yàq sa der di bàkkaaru di wax lu leen di yóbbu safara ñoom léegi jàppal ni ñoom Ben Laden la ñuy def ak nee na Umar moo nekk chef bi waaye lépp nag Aïcha la Aïcha mooy seen guide quoi Aïcha mooy guide bi la hawla wala quwwata illa billah ay naam nañ dem
ñu àggali. Sur la monture. Subhanallah, subhanallah. La honte. Elle a le pire que la femme de Lut et de Noé. Les épouses de Lut et de Noé. nee na si Aïcha moo gën a bon soxna yit yàlla Lut ak Noox. Subhanallah. mu ngi nii déglul. Il va dire c'est Omar al-Farouq. La'natullah alayhi. Et si vous demandez à une de leurs sœurs, c'est Aïcha. C'est ce qu'ils vont vous dire, oui. Parce que Aïcha leur a montré le chemin. Elle était montée sur une monture, une femme. Une femme montée sur la monture. Subhanallah, subhanallah. La honte. Elle a le pire que la femme de Lut et de Noé. Les épouses de Lut et de Noé, c'était... ñii de ñooy mbokk Taïb Socé ak Matar Sarr ak Babacar Sylla ak Pa Momar Diagne Maodo Faye ñii la yow moo ñoo seen mbokk ñii la suufi yi tey ne ñooy seen mbokk contre Oustaz Mor Kébé waaw ñii la de ñii ñooy wax ñii lii lañu wax ci Aïcha waaw ñii ñooy mbokk suufi yi Sénégal nee na yaa Aïcha moo gën a yées sax jabar yonte yàlla Lut bi nga xamante ni moom moo doon collecté ay góor jigéen di leen booleeg ay góor moo doon collecté ay góor jigéen di leen booleeg góor nee na kooku yaa Aïcha moo ko gën a yées yaa Aïcha moo gën a yées jabaru Nuux bi nga xam ne yàlla nee na inna minal ghabirin lu yàlla wax ni illa imra'ataka kaanat minal ghabirin dina bokk ca ñuy lab yéefar la woon nee na yaa Aïcha moo gën a yées kooku waaw mbokk ñoom Matar Sarr yaa ngi nii àggalil micro bi Même rang, et même pire. Parce qu'elle a enseigné comment faire du terrorisme. Allô, salam alaikum. Allah يرضى يا حيوان. su Aïcha doon jàngale terrorisme subhanallah. Oui, c'était la honte des prophètes. Et Aïcha n'était pas loin de ça. Au même rang, et même pire. Parce qu'elle a enseigné comment faire du terrorisme. Allô, salam alaikum. Allah يرضى يا حيوان. Barakallahu fik. waa dina ko yaa xayawaat mu coupé ko déglu auditeur bi jël. Parce qu'elle a enseigné comment faire du terrorisme. Allô, salam alaikum. Allah يرضى يا حيوان. Barakallahu fik. Avec Omar qui se dit ou Abou Bakr. barki yàlla ji yow si tam ji yow bod yow dafa ngay taxawee ñu mel nii nga ne ñii ñooy sa mbokk yow naka nga mën a taxawee yow nga ne ñii ñooy sa mbokk di diaboliser Oustaz Mor Kébé ne ñii ñooy sa mbokk kii di wax lii ci Aïcha nga ne mooy sa mbokk kii di wax lii ci Omar nga ne moom mooy sa mbokk yow nga ne moom nga àndal moom moo la gënal sunnit bi wala ki ngeen tuddee wahabit bii nga xam ne moom dafa fonk Aboubacar fonk Omar fonk Ousmane fonk Ali fonk yaa Aïcha nga ne déedéet ñay saaga yaa Aïcha ñoo la gënal sunnit yi nga xam ne dañoo fonk mboolem saxaaba yi ñay saaga Aïcha ñoo la ko gënal moo tax soufisme moo yées la gën a yées soufisme amul moo tax Ibnu Taymiya di wax mu ne soufisme ak chia gars yi ne nga traduire lan la auditeur bi wax waaji quoi mu coupé ko. da ko yaa xayawaan yow kii bi yow mbaam bi rek wala yow animal bi quoi animal bi yow animal bi da ko yow animal da ko ne salaamaaleykum bi animal salaamaaleykum waa ji coupé ko quoi gën a yées moo tax gis nga ñii non yoon naafiq yéen naafiq yéen ñi ngeen seeni mbokk yéen Matar Sarr
Pa Momar Diagne ñi ñooy seen mbokk Maodo Sylla Maodo Faye Babacar Sylla ñi ñooy seen mbokk ñii di wax yu bon yi ci suñu yaay Aïcha bi nga xamante ni mën nañu moo gën si jigéen ñi ndax saa bu ñu ko laajee koo gën a bëgg ci nit ñi mun a yaay Aïcha waaw ñii di ñooy seen mbokk yéen mbokk yi dagg leen vidéo yi dagg leen ko boo leen koy monté ñoom ñu ne ñooy seen mbokk def leen ci seeni photo ngeen collage ko ngeen partagé waaw na saf sàpp ci ñoom comme que ñoom ñooy saaga saxaab yoon te ñooy seeni mbokk na saf sàpp ci ñoom voilà jeex na wala ñu continuer ko. non bii moo si des de maanaam bii moo si des yi ma envoyé woon quoi. ok comme baax na comme xam naa lu dul xaw ma nag booba xam xanaa suuf yi kay ñooy yëg di jéem a layal seen jéem a layal suuf mais boobu dina am suuf bu fi nekk. gis naa fi ay chia ci suuf de sànq ba léegi maa ngi doon gis ay chia yu bëri. waaw loolu nañ def demande rek bu amee chia nag demande rek léegi xaaral ma wàccee quelques mbokk dara daa mel ni moom muy xam. كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون أمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.